rafetna teet non lañ ko bëgg woon légui nak djibir fall kaddu gando ba tay muy maglu touba jërëjëf mustapha jërëjëf el hadji ousseynou diagne nomi ngeen ko waxe rek ni la bis lu bo xamni dal moy suñu bes moy bisu senegal di bisu afrique di bisu itam kep ko xamni da nga amé der bu ñuul am bis bi ce bis la ndax bis lu bo xamni ci la ki nga xamni moy suñu mam bu baax joju di cheikh ahmadou bamba ci la jogon dajé ak ay nonam jëlé ko fi bi muy dem nak dafa wax ni wasiqtu bi rabbil ars ci jodi wal afri mal mustafa wallahu li mukhlidin safwi deugër lo yalla tek ci mustafa and ak ñom lu mat juroom ñaari at wala juroom ñetti at yu manki tuti samane yi ila khalilan lu ne mu daj ko ba delu ci fi indi ndam lu reey li nga xamni mom la fi indi liggéey fi lu melne li ngeen janol muy jumaay touba ji ak jumaay ndiarim mom jumaay ndiarim ngeen dajal ni mom la liggéey ba mu soti mu fogu sumbu jumaay touba serigne touba nak daf di ko xamni kunu wara damo la kunu wara fugu yowo la ngir sunu serigne touba la ñun senegal te itam li nga xamni wax nako mustapha modi dafa wax ni depp wirdu wo xamni japp nga mo xam wirdu wu joge ci abdul khadir jilani la wala mu joge ci cheikh ahmed tidiane sherif la ci kumu manti don ci goru yalla yi bo ci jappe dana la eggele ci sa borom lolou la wax kon daf di ko xamni yaatal na mbir ñi ni ko suñu kilife yi yaatal mustapha kon nak jëngu fa ji fal ci lebe jam ko man tan ci ñu bayal bi ñu mujj gis ci sun bu mag bi ci jëmmam ci ñaare Ndiarem sey bu mag bi mu fa nekkoon ci 1912 lañ ko fay indi gannaaw ba nga xamee ni jóge na géej mu ñu boot ko gannaar jële ko gannaar dëkkal ko juróomaat ci woon ci jël lañ ko indi nag 1912 mu nekk fa fukki at ak juróom ba 1927 gi nga xam ne fi la nelawee foofu la nekk fi la jëkk a tabaxee juma muy juma ji ngeen gisoon sànq fi la jëkk yëpp wootee gàmm goo xam ni dafa ñaan gouvernement bi mu may mbolom aduna bi ku nek mën ko téwé ci mo jëk bind gouverneur Sénégal pour ni ko gamu gi muy mawlud nabi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamni mom do liggéey kata ñu diko magal tay bayyi ni ci ñi di ci téw ci ndiarém ni ko défé fukki at ak juroom mu diko ko def mo waral sa bu gamu joté Touba ngir motali won la rewo duñu woté gamu ci Touba dañuy bayyi ndiarém fété woko defu ci sa kër ndax gamu dafa doon lo xamni lu reey la be tax ma kon ku nek def ko ko xam dañ ci mëna jëriñ mo waral ñu bayiko gamu ndiarim fete woko waaw ila ndiarim bobu yit fa la sanche yit daray kamil fa la dajale ñaar fukki nit ak juroom ñet yo xamni ay afisu alquran lañu kenn ku ci ne waxtu nga alquran ñu formé daray kamil di dara jo xamni dara du seen liggey luddul bu ñu xeye wacce alquran bu tisbaré ñu wacce alquran ñu wacce kamil bu timisé ñu wacce kamil bu gey joté ñu wacce kamil nonu la defon alquran magal ko fonk ko lol ba di wax ni kitabu rabbi kana li wa kuntu lahu walilahi bi sakantu alquran nekkal nako alquran nit nekkal nama lolou yeb ndiarém lako liggéey mustapha légui nak fi ngeen gis moy touba moy magal gi gis ngeen auto yi fess ba nga xamni day fax mbolo mi ñew li ngeen jëkkoon gis muy plan yu jëkk yi ci kaw soro bu mag biñ tuddee lampe fall mi leeral yoon wi tey Serigne Touba mooy kan moom ngeen seenoon lii it saxaar yi la fukki saxaar ak ñetti ren ñoo ñëw yoo xam ni spécialement pour jëm Touba la yu bokkul ak saxaar yi ci des nga xam ne dañuy renforcé yokk leen ay wagon pour ñu mën a indi mbooloo mi te teewul sa trak joxe na téeméeri kaar ak fuk ak oto yu particulier yi lépp jëm Touba di yóbbu mbooloo mu xam ni wagon yi gis ngeen ko wér ak bitti da nga yaakaar sax bitti bay gën a fees biir gi lépp jëm Touba ngir màggal bés bu tedd bi nga xam ni Khadimul Rasoul am na ko te doo def ko ngir lislaam yëpp ndax ne lépp yi bu ma ko amuloon lu baree bari lu ñuy sàkku duñu ko am. te itam Aladji Kelodo Diagne gis nga keroog ñu ngi dëgalee saxaar yi fii ca Mbacke waaye comme ni nga ko waxee léegi Sotraak it gis ni nu mu wàlli seen moom. Sotraak wàlli si na ñoom njàng ngay Touba Sand ga Serigne Ngom diwaan mu ngi dina ak Aladji Bamba Diaw Touba Guy Senghor ñoo dajale waa Ndakaaru gépp. def leen ci téeméeri kaar ak fukk yu bokkul ak transporteur sénégalais yi suñ mbokk yi ñoom it lépp lu ñu amewoon joxe nañ ko ci bés ba pour ñu yóbbu mbooloo mi Sotraak nag fi mu ak bi dana kër El Hadj Ndiogo Kébé
yoonu daru mufti wi mu doon baal bo xamni ñoom lañ ko defal ko ñu mën fa dajale seen kar di jëm mbolo mek di len delu jeureujeuf elage li mbolo mu bare mi bekkewul ndax li lepp bindon nako waaw kéro ci bëss ba nak jibi baal ma sax da delu ci wat seigne abdou hadd mbacke kéro ci aljuma ja julli juma ja nga xamni mo fa amone nit fekki won nañ ko mom seigne bi ma ci non mu seigne abdou hadd mbacke waaw jëm ci juma jojule nga xamni moy may serigne touba ji nga xamni ki koy ji moy rakku cheikh abdullah hat mbake ji nga xamni mo suss ci mom di serigne abdul khadir mbake moy ki nga xamni moy jité juma joju nga xamni mbolo ma ngogu dar cheikh abdullah hat mbake mu jëm ci bir juma ji gis nga mbolo ma ngogu tok mustafa jëm ci julli ji legi ñu jano serigne abdul khadir mi nga xamni moy imam ba juma ji ci 1925 le serigne touba bindu gouverneur ndar def bëgg mu jokkal ingénieur rek borom xam xam yu mëna liggéey liggéey bi yaakaaroon ni bobu du mëna am ndax sori gu Touba sori tali eggu fa raay wané pastor bi talib yi woné mo tax ñu mën ko liggéey bu mu sot seigne Abdou Kadir moy ko taqallah afa fa min taqaa wa asiru wa min maashi fa hal al afyan ila ala ismi min faha fa ubri al qadi qanaatu ila al hawa wa talama أمرك بتأجيل التوبة قبل أجل الأخرى أجل منتهى أعلموا يا عباد الله أن من سكى الله سكى ما تقدموا لأنفسكم بخير تجدوا عند الله وسوى ثمنكم أحاسا فإن قل خيره فكسب بلاه فسخى لكل منا بطلب الدنيا فأخبر القاتلنا بالموت فلا حول ولا قوة إلا بالله وساعدنا غريبا كما كان مبتلى وآسفاه وأخلت حيلتها فيه من تصعب في الخضائر وتحدنا في الجوار ولكن من الله يوم لا تملك نفس جنس الطعام ولهم يوم يشهد الله فسجد شعبهم من السقائط مود رعيم مود باكر من بروم توبا سي ابلاك ليغا خامن يوك دينا جيب مو تابو دا فا تخ بي نيب بوكو تيو واتي واون الى جاب داس سي مالك اك واك خليفه ابو بكر يبل نانيو ديليغاسيون شيخ يانسين دان ديف ديف نكو ci walli ay nak yo xamni tarom ak nañu tollu kenn mos ko gis indi ko ci bes bi ila jabassi yebal ila jissi mbor mi rakam ak ila njomu ñang mi iman ya ñu and ak yeneen ñetti nit wallayen ila jablay tawlay ci aljuma je lañu am fa ñetti fan wa cene bo seigneu sek bu cene ba ak seigneu modou khari diop ak ila ji tali ci seigneu leen fa teewal batay wakinaari walli ban yi cheikh abdul munem el zayin ak cheikh ali tahlimi ñoo ñoo jiteen kuro gi nga xamni won na fa rañu ñu ci seigne wa keur seigne Omar Cissé Pir son excellence El Hadji Moustapha Cissé Pir ambassadeur du Sénégal ci Djidda mo fa tew ak El Hadji Mansour Cissé El Hadji Maodo Cissé Mam Abdou Cissé Junior tew nañ fa El Hadji Massamba Sall tewal na fa conseil coutumier Sénégal yépp El Hadji Aliou Sotou Cissé tewal fa wa jamal kilifa jëne yépp dal mënañ wax ni roxu yépp amul fenn ku dess ñepp ñew nañu lolu gëna firndel ni defu bëss wa Sénégal yépp ko bëgg jeureujeuf El Fadji Ousseynou Diagne lolou lu yag la ndax ci jamono yi sunu mam Serigne Touba ak mam El Fadji Malick nafana law barakati ci yoyu jamono yit ñom kilife yi dañ dan fekente lu ci way xewle yit sa morom yabale bu tew ci wulit yabal ay ndaw yo xamni ñoko fa tewal kon l'islam bi nako jek fi ci rew mi magi l'islam yi non lañ defon japp wolere gogou degeural ko di fekente jang kat bi ngeen jarol nak muy jang moy Amar Diouf bu Thiès di jang kat bo xamni ku meuna jang la El Hadji Ousseynou Diagne gannaaw lolu it li gëna sédati xol modi wa Casamance ak ñepp ñew nañu ak wa Gambie ngir téwé ci bës bu reuy bi nga xamni ñoko bok wa daayira soosé yu Gambie ak yu Guinée Bissau téw nañ fa ci bës muy dëkk bo xamni waaw El Hadji dëkk Serigne Touba la won di kërëm ci bir mbacke ba wala nek wa la ndax jakk yi ñu taxaw mo jakk ji nga xamni fi le Serigne Touba talifu masalikal jinan wax nañ ni ci pak bi fi le jëk gamo wax nañ ni ci pak bi Cheikh Oumar Fouti Tall ñëw na fi ci 1850 gané ci ki nga xamni modi bayu Serigne Touba ci lay xamle yit ak nijaayam Serigne Moussobe fi la xamle yit ni Serigne Touba dana gané aduna te bobu ñewugul xamle it mandarga yi ba wax ki nga xamni modi may ko yalla may kon nak yalla def na tay ñu fekk fi kilifa go xamni ci ñoo ñu la bok di seen jeex Abdou Karim Bousso
ñu bëgg ko laaj mu sànni ñu ci kàddu gën ñoo leeralal pàkk bi ñu taxaw tey ci muso bi ci mbàkke. Pàkk bi day ni nga ko waxee rek mooy wax ji. Serigne Touba fii la taalifee masaalikul jinaan ba mu koy taalif man mii di wax ak yow sama baay la àndaloon ñoo fi bokkoon nekk bu Serigne Touba taalifee ci guddi li bu bëccetee mu xëy ko ko jàngal sama baay mi ngi tudd Alhaj Mbacke Bousso Guèdé. Lu Serigne Touba masaa taalif ci guddi bu bëccetee mu jàngal ko ko ba xam ne mi masaalik àgg na. Serigne Touba it fii la jëkk a gàmmoo fii la jëkk a tagg yonent bi ci taatu garab gi ba tax na pour yi mbóot la mas naa toog njaarim ba yàgg mu ne moo jaboobee may dégg ci Mbacke ana nam def ak sump sump bu nekkoon ca penku ñu ne ko jaba defar sump googe ma nga ci biir jaba mu ne mbootam liggéey ba ma daa liggéey ci taatu yéer ga muy garab gi nu taxaw moo ñoo di xéwal yooyu ba mu ñëw fa. Cheikh Omar bi mu nekkee ci doxam bi di wër di wër dikk ba fii nee na fii day barab la boo xam ne bi dana mujj mel ni ndar ndax booba ndar moom la mag ñi gisagun ci fu rafet ñu ne fii de dana mel ni ndar lii lépp ay taax la li ko wër lépp waaye nag moomuma ko. Daal di woolu bàyyi Serigne Touba Cheikh Mor Anta Sali daal di woolu nijaayi Serigne Touba Serigne Bousso bi ñu fekk ko fii ñu taxaw waxtaan ak moom mu wax leen ci Serigne Touba ay xarbaax yu rëy te booba teg nañ ci Abdou Yor Serigne Touba dikk ci jamono wax leen ak dikkam fi ak wax leen ni mii ilifa jamono daal di geesu mbooloo mi àndal daal ni leen kii ma leen di wax day ku ci daje ak moom ci jamono lu mu wootee dëgg la kum ci fekk ci jamono nag loo nekkoon na nga ko bàyyi te ànd ak moom waaw lii de laa ci xam. Jërëjëf ginnaaw foofu nag kër gi nga xam ni fi la Serigne Touba ganee àdduna. Googaa ngi nii ci gannaaw tuuti. Fi nga xam ni fi la Serigne bu mag bi ganee àdduna ak Mbapp yi nga xam ni fi la ñu denc ñu jëkk a dem mu di Mouhamadou Niadali di taawu Serigne bu mag bi ak Serigne Bousso bi mi nijaayam ak Serigne Abdou Khadir di doomam ak Serigne Cheikh Bousso ak Mamour Diarra magi borom Touba. Bañ fa jógee it dem nañu Daru Salaam yi nga xam ne mooy dëkk bi Serigne Touba jëkk a sañtal boppam rafaatale ko rakkam Mame Cheikh Anta Mbacke. Serigne Touba nekk na fi diir bu yàgg-yàgg soog ko jox rakkam doon soppeem di xaritam doon ki nga xam ne moo ko jëkk a gëm jëkk ànd ak moom ba nga xam ne jébbalu xewagul muy Mame Cheikh borom gaawaan. Tey moo nekk ci béréb bi ak Serigne Modou Mamoune di taawam jëkk a nekk xalifaam ak ñaari wu xalifaam Serigne Cheikh Takku Mbacke. Fii ci Daru Salaam it Alhaj Mouhamadou Fadilou Mbacke fi la ganee àdduna. Yàlla def na ci place bi fi coy fekk nañ fi Serigne Modou Mokhtar Mbacke di doomi Serigne Mouhamadou Mamoune Mbacke moom Serigne Cheikh Gawane ñu bëgg ko laaj dëgg-dëgg yi lay pàkk bi yëpp. Kay door pàkk bi ci 1902 bi Serigne bi ñu bisee jógee Gabon fii la ñëw Daru Salaam fii ñu sool Mame Cheikh Anta mooy néeg bi mu wàccoon fi lañ ko doon ganalee def na fi ñeenti fan ba juróomi fan mu soog fee jóge. Booba it la jox dëkk bi borom gaawaan ne ko it na nga fi toog di fi liggéey di fi jaamu yàlla fekk na sax mu nekkoon fi waaye dëkk bi gentoon na waaye nag mu digal ko mu toog fi ne ko daal ëllëg lu ma lay jox fii laa la koy joxe mu xam ne maanaam kon fii la war a dee mu nekk fii di fi jaamu yàlla ba 1942 mu soog a faatu bi mu faatoo ñu sul ko fi. Bis bi mu ganee àdduna di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci ndey koor saa yu jotee fi dana fi yandu fanan fi di fi toog di fi jaamu yàlla ñu di fi tudd yàlla di fi jàng alxuraan. Ci 1902 ba léegi nag bu ñu taxawalee di fi def gàmmu moo tax ñu jël bis bi nga xam bis bi nga xam ne ci lifi Serigne bi ñëwoon muy fukki fan ak juróom ci at mu nekk dañu fi nekk di jàng alxuraan di tudd yàlla ba diirum ngan gi lim fi defoon ñu màggal ko ko ba tax na at mi ñu weesu jàng nañ fi ñeenti junniy kaamil yu tegal at mu nekk dañu fi jàng ay junniy kaamil. Loolu nag li tax ñu di ko def dañoo xam ne bëgg-bëgg moo doon alxuraan loolu moo waral daal mu ni tam sunu kilifa yu ne fi nekkal saa bu at mi ñëwee rek danañu taxaw ci njàng moomu ak liggéey boobu
ginaaw daru salam ci ñaar fukki fa la gëm ñet ci wéru ko rété le seigne touba ba wo daru salam ñu sañ ci park bi nga xamni moy daru marnan di kër go xamni mo joxon digal mam cheikh anta ca ba mu nekké gabon ñu nako liggéey fi la ko rasulullah neena jëk feñu ngir diko sargal ci talifu mu talif ci mom and ak jibril alayhi salam waaw elage daru salam gogou daf di dëkk comme nonu ngeen ko waxé bi seigne touba joggé ci geej gi fala nako téro mo nek fa gan ba waral mam cheikhanta di wax seigne touba niko su fekente ni da ngay magal dem gi ngir dogal bay dana magal ñi bisé gi ngir mbeg ngir besu mbétté ni ñi nak ñoy wa keur cheikh abdullah mbacké jang kat yi nga xamni jang dong fasayid yi dong moy seen liggéey moy yëkëti nonu ñu dégglu leen وما في أيدي ناس إلى ربي ناس فلما وصلت إلى ربي ناس أحتاني نف ناس وكفاني در ناس نانا جيجينا نتني جيم تي بروم نتني بما دمي تي بروم نتني جوخنا ما نجرينيال نتني داخلنا ما يت لورو نتني جوخنا ما يت نتني كون نيمو nga xamni la mbolo mi mabbe diko wut fini jëm ci ci mom du lo xamni lu bette la ndax wax na itni farabu yansuruni wal khalqu tadbawuni ري والبحر سنف بلا درر لول لا سيرن توبا واخ نينا سامبورون ديملي نكو نيت ني توپ نانوكو سي جيجي اك سي جيري جي في نين جانول نك موي كير شيخ عبد الحق مباكي موم نين سين نون طالبي دي والولي غور اك جيجن جيف نياري سابي نياري رانغ ديكو سياري شيخ عبد الله مباكي خليل جنرال مو توخ نونو طالبي ديكو سياري غور ني رانغ فيتي سي والي جي جيجن ني رانغ فيتي سي والي جي diko romb di siaré di dem siaré bobu itam lu war la yeyona siar ndax bayam dafa wax ni shakarini rabbiya inde jundihi ramo siareti ma an min di sama borom geureum nama ci kurelam bobu kurelam ba ñongay sakku di ma siaré ci man serigne touba kon bu ñuy siaré domam ni lolu nek na di lo xamni lu war la el hadj mustafa ñu ci daru minnam la bok mu bok ci dekk serigne touba yi wa gambi daayira soosi yi nga xamni ñu gambi bakaw sabwa ak njabakunda seli kenyi soare kunda ak wa touba betinti isa baye jitelen ak kenti kunda kunjur ak kombo ak wa guinée bissau ñuy arrondissement gabou katchang ak kerawan ak maron kunda ñoo fi dajé ak farafeñi waaw koku tok serigne abdul khadir mbacké la mom la talibé yi di siaré nonu defé na ni ci kanam tout el fadji mustapha ndjay dina waxtan ak mom dina am ay laaj yo xamni dina ko laaj mo tok nonu talibi diko fiaré tek na ko talibi yi nga xamni ño bawo gambie ak ñi bawo casamance ñepp dajé fa cheikh abdul khadir tok nonu mustapha Let me know.
nga sanni ci rek ñaari cadeau pour suñu mbokk yi nga xamni ñoo ñoo sétan kon ni len ñu len sant ñu ñu fonk seen l'islam bu baax ci seena xol fonk seen l'islam bu baax ci fonk seen l'islam bu baax ci seeni xol fonk seen tor seen laaj fonk sun te fonk sunnatu rasulillahi sallallahu ta'ala fonk talib bu baax fonk talib bu baax waaw te yeemante dimbeent leera man te di dimbalante serigne bi ñaari laaj bi moy xamna gis na legi amna suñu ben xarit bo xamni nek suñu wet yoy souf te souf ci amna lo ci sanni te xam nga télévision mom bu doon sagom lepp lo xamni amna yi dana ko xamal mbokk yi te yakar na lo ba tay barké la rek nga jëm ñu ko xamal ñaan gi dañ ko dañ ñaan nit bëgg mu ci barké rek ma tañ ñaan na ñaan ci souf ak sa ginnaw fofu yi dem nañu ko seigne murtala mbake mi chatu mam borom touba mom ngeen di gis ni fofu yi fekk nañ fa mbolom bari diko ziar taw koku moy cheikh murtala mbake ak ay talibem talibe bobu dend ak mom ngeen jëru moy el hadji yalle djop anaka di loxo ndey yorom diko taxaw ci yu bare bare mom nak nu ngal len ko clédor waxe non la moy tiatu mam borom touba mom serigne murtada mbake di itam jambaru diine ju mag yo xamni liggey na ay liggey yu maga mag ci rew mi ndax dekk bo dem def na fa dara ba bala ngay dem gambie fi bo demé gambie bo demé casamance fo meuna dem def na fa ay dara yo xamni yu ñu fay jangalé arab di fa jangalé ci walu diine kon liggey keut la bo xamni bu reey la ci walu gogou mom cheikh murtada mbake ginnaw lolu fi modi darul minnati ko seigne mohamadul bashir mbake ñepp xam ko muy borom xam xam bu reey joy mam borom touba waane defon itel ci jang ak xam xamle ay talibam yu sosse yi ñom ngeen gis nonu ñu ñew ñew ziaré ci ko do yam ki len gisé tay moy soy moustapha seigne bassirou mbak mi nga xamné modi jawriñu magal gi di loxande yor di tank di beutou seigne touba seigne cheikh abdou mbake lepp lo xam da koy liggéelu mu don ci jambar yo xamni du son du tayu du bayyi magal gi ak liggéey yu bari seigne bi defu moy ki nga xamni moy jawriñ ju magge cité ko and ak ñi nga xamni seen imam dem ñoo toppon mam borom touba mu don daara jo xamni ko tuddi daara ko seigne touba
yo xamni mat mo famere nit mo taxaw magalu ren bi da dara soxawu ci jeureujeuf elage lolu lu yag la ndax serigne bassiou mbacke ibnu cheikhul khaddi mi nga xamni moy bayam ci jamono serigne modou mustapha mbacke mo nekkon loxop serigne modou mustapha mbacke di jawriñam bi fi serigne modou mustapha mbacke joge mu nekk loxop el fadji mom bil fadri mbacke di jawriñam di ndey joram di chamoñam binu fitba won ak ñoo ñep cheikh abdul had mbacke tok ci jalbi yal na fi yag mbacke dafa dal di jël serigne mustapha basirou mbacke mi nga xamni moy tawu serigne basirou mbacke def ko muy loxo ndey joram di moñam lepp lo xamni dafa jëm ci walu magal gi koku ngeen jënal moy natalu serigne basirou mbacke mu nekkon goor gu rafet te taru lol bare xam xam lol defar ay téré yu bare bare ci walu xam xam te xam xam bi mu yori jegaani wu ko fen ngi baraw ñepp mom serigne basirou mbacke domam nak di serigne mustapha khabru bobu ngeen di gis moy xabru serigne basirou mbacke téré yoyu moy téré yi nga xamni serigne basirou mbacke talif ak yenn ci khasaayit yi nga xamni khasaayiti mam borom touba la ndax serigne touba ay khasaayitam du jeex ndax kep ko xamni liggey nga lu ma 7500 wala lu ko yop say khasaay ken manu ko tak ken manu xam nan la tollu li muy bare bare itam teewul serigne basirou mbacke itam talif ay téré yo xamni daf ko jëmele ci bayam jëmele ko ci yonenti bi ak sunu borom tabaaraku wa ta'ala el fadji useynu liggey bu re bobu serigne touba jëlone bëgg xam xam ni ko yalla santane ñu yaatal ko ñepp mën ci jëf mën ci jëriñ mom la doom yëpp top serigne modou mustapha liggey na ci alhaji mohamed fadal mbacke liggey na ci serigne mohamed bassoul mbacke liggey na ci serigne baram mbacke liggey na ci ay talif ki nga xam nak moy serigne touba serigne cheikh abdoulaye mbacke liggey ci liggey bo xamni liggeyu jamono la tay bo xamni ci kanam tout da ngeen ko gis muy makkan mo xamni mo gëna reey ci makkan yu xam cioke ko téré xam xam yu wër yépp ci l'islam ak fu mëna soso ci biir aduna bi mu jël ko indi momit pour fay ñukkal ki nga xam moy serigne touba mi nga xam mësu bëgg loolul tassare xam xam ndax xam ni nit bu déssé xam xam matul ko defé nani moy keur el fadji mohamed fadr mbacke waw tawam seigne mohamedou bousso mbacke seigne modou mustapha mbacke le ko djemi khalifa di magam mo nek nonou mom ngeen gis mbolo mi di ko ziaré ci keur gi nga xamni feñ dan fek radiyallahu ta'ala anhu alhaji mohamed fadr mbacke muy fadj aajo yi di fadj nakhari di doli mbek kep ko xamni musko jakkolo mom ndax alhaji fadj mbacke jam rek le musso duy fess tay rakam tok gannaaw momit place bobay mu fessé ko fayra ngogn yi faj nakhar yi li modi rawdatom bi nga xamni fi lañ koy ziaré ci parc bi nga xamni fofu la dan taxaw aljum bu julle ben fi di bolé tangal ak mbiski te xaliss yi sarfu gona yi xamoon na ni fi lay mujjé jeureujeuf elage kenn duko faté ndax lu mu massa wax rek dajé nakul kon ku mel no kenn dula faté té juma ji di juma yi serigne touba itam wax na ni mom el fadji mohamed fadr mbacke ni doj wa nga xamni mo jëk ci carrière ba moko tek ci bopam tek ko ci jumaay touba kon doj wa nga xamni mo fa jëk moko yoon moy ki nga xamni itam mo ubbi jumaay ji ki lu jallal nak moy serigne mbacke madina wa moy ci ba nga xamni premier ministre ñu na fa ci bëssu ba nga xamni ci dégg histoire gouvernement ba manam ziar ba nga xamni premier ministre abid cham def na waaw ba mu exé ki nga xamni moko tandu nonu manam koku muy nuyontel moy serigne modou bousso mbacke di taw el fadji mohamedel fadr mbacke mom la togal nonu di waxtan ak mom waw dañu ko adawo sa bo xamé ni gané ci gan ñew na bu nuyo khalifa bi nopi dem nuy doomi serigne touba yi ak sa serigne touba yi nga xamni sen baye nekkon na khalifa togon place bi dëlem sappu xam xam serigne bu mag bi motax xam xam ma doon ko ko itel
danaka ko topi terem deggal ko dum ak borom xam xam dina la ci ci lo xamni daf la indi reference pour deggal wax jox wax ko pour woné ni borom xam xam yépp ño bokk and ni wala fi waxe pour antu bax yépp ño bokk heure.